toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. ñi ngi fii ci Kër Massar nekk benn ci département yi nekk ci région bu Ndakaaru fii nag lañu créé fondation bu ñu duppee xale yu juddu ci ginnaaw mbay ñu amal ko ci ñeenti fan ci weeru juillet atum 2020 bile fondation nag mu am lu toll ci ñeent fukki section waaye section bu nekk it am ay membre lu ci toll ci ñetti téeméer bile fondation ñu amal ko ginnaaw bi nga xamante ne jot nañu ab ndigal boo xam ni dafa jóge ci Serigne Babacar Sy Mansour di xalif général kulli Tidiane. fondation xale yu judd si ginnaaw mbay ndigal laa ngi jóge si Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu ndax moom moo waxoon mag ñi ni leen jamono ngi ñëw sama sët yi xale yi judd sama ginnaaw gisuñu mbay te mbay lañu gëm bu ñu ñëwee sama mission ñoo koy àggali kon ndigal li foofu la tàbbee mu waxaat moom sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu wax ni am na ay ndaw yu ñëw ndaw yooyu di ñëw bu ñëwee sama mission ñoo koy àggali ba mu law te it dama dégg ci suñu sëriñ mu wax ni sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mu ne bokk na ci dëgg ci taalibe mooy sa mbébétu sëriñ yow en tant que taalibe nga dëggal mbébétam mooy sa sëriñ yéene yow taalibe farata la ci yow bu xàmmee nga àggali mbébét bi nga xam ni mooy sa mbébétu kilifa loolu moo waral fondation xale yu judd ci ginnaaw mbay ñu am ci ndigal nag ci Serigne Babacar Sy Mansour xalifa général de Tidiane ñu jaaree ko ci Serigne Habib Sy Mame Abdoulaye Sy Dabakh nga xam ni moom moo ñëwoon fii ci Kër Massar jóge ay nuwaari ñëw ba fii joxe ndigal ci fondation bi ba pare nag wëlbateeku encore tabaarakallaahu boo delloo lépp jox ko Serigne Moustapha bi nga xam ni mooy Serigne Moustapha Sy Al Amin tabaarakallaahu ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo kilifa yi nga xam ne ñoo joxe ndigal ci fondation bi it tabaarakallaahu dañu gis ni dafa jot ñun ndaw ñi ñu taxaw dañu gis ni suñu ndawu tarixa dafa jot tey ngir ñu taxaw ndax barki démb rek sëñ Mansour bu sëriñ Abdoul Aziz Al Amin Dabakh mu ngi koy wax ni xadara Seydi Hadji Malick ndaw ñi dañoo war a taxaw te ñoom ñooy suñuy kilifa message yi ñuy véhiculer dañu koy jël ñu jëfee ko moo waral ñu taxaw ñun en tant que ndaw waaye bu ñu waxee xale yu judd ci ginnaaw mbay nag dama ciy def précision toujours buñ ne xale yi judd ci ginnaaw mbay gisuñu mbay te mbay la ñu gëm du ay xale kese ñoo ci nekk. déedéet xale yi judd ci ginnaaw mbay 57 juin dama ne la mars la génn àdduna mars avril ku fa judd ci avril boobu rek wala le 27 mars ku judd le 28 rek xale judd ci ginnaaw mbay la 57 ba 65 ans la kon ñoo xale yooyu ay mag lañu mais xale yooyu dafa am ñoo xam ne ay 80 70 78 ñooñu ba 80 yooyu ñoo lañ judd ñooñu nag ñu am xalaat ni ñun suñu œuvre maam dañ koy vulgariser loolu la président Abdou Aziz Aw jóg jóg ni man nag li laay jaayante muy ndaw loo xam ni ku ñu war a jàppale ku ñu war a dimbali la ku ñu war a suturaal la dama koy wax ni ko ñun balaa laa kenn di laal balaa kenn egg ci yow ñun góor ñi nga xam ne ñooy mag suñu kaw la ñuy jaar ñu ci yow. waaw fondation bi je pense que am na ñaari pàcc te lu bëri nit ñi dañ koy réeree donc li ci gën a premier pàcc bi moom mooy dafa tegu ci ndigal te lépp loo gis tey bu amul ndigal donc du mën a avancer donc am nañ ci ndigal xalifa général Tidiane bi am nañ ci ndigal suñu responsable moral bi di Serigne Habib Sy Mame Abdou ak sëñ Moustapha Sy Al Amin. dafa jot ñun ndaw ñi ñun ñëpp ñu booloo doon benn ñun taxaw ci li nga xam ni moom la suñu kilifa yi bëgg ndax réew mi dafa toll foo xamante ne tabaarakallaahu daanaka yar yi fi mag ñi bàyyi woon yëpp mu ngi commencé raaf ndax yenn taalibe yi nga xam ni dañu xàmmeewu loolu nag dafa bokk ñun ci suñu mission ñu valoriser waat loolu moom indiwaat li nga xam ne moo la fi mag ñi bàyyi woon démb parce que sëñ Babacar Sy dafa wax juróom yii laa leen bàyyeel mooy seen diine seen tarixa seen dayira seen métier seen yoonu Tiwaawan ñu jël ko ñun mu nekk suñu slogan nga xam ne bu ci jamono bu ma doon wax ni mooy suñu jant boo xamante ne à chaque fois
lépp lu fondation yi def rek dañ siy bàyyi xel juróom yi nga xam ni moom la Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu waxoon. ñun ay ndaw lañ yor fondation tudde ko Serigne Babacar Sy d'ailleurs moom moo ko annoncé woon ci ak dundam mu di xale yi judd ci sama ginnaaw incha allah bu ñu ñëwee ñooy àggale mission bi ñun nag en tant que mouvement fondation xale yi judd ci ginnaaw mbay bokk na ci waxi Serigne Babacar Sy mooy mbokk bi ñun loolu lu ñu gën a intéressé ci la bokk ndax nag tey boo gisee xëccoo bi ñi koy def mooy dañoo xamul ndax nag boo xamee yaakaar naa ni xëccoo waru la ndax ñi ñuy wax di xëcc jëmale ci waa kër Serigne Babacar Sy Mansour wala waa kër Serigne Abdoul Aziz dañu xamul ni ñoom seen ñeenti maam yi ñoo bokk ndey ak baay. ngir ñu bootu ci ginnaaw lii di fondation bi ngir tarixa Cheikh law ba faw. fondation bi du daayira puisque daayira am na Moustarchidine am na daayira yu bëree bëri mais ñun li ñu ñor mooy ñun dañu bëgg a ñëw fédéré boole ñëpp ñu xam ni kenn la ñuy topp mooy Cheikh Seydi Hadji Malick. Cheikh Seydi Hadji Malick bi mu fi jógee am na ku mu ñu joxoñ mooy Serigne Babacar Sy bi mu fi jógee Serigne Babacar Sy am na ku mu fi joxoñ mooy Cheikh Seydi Mouhamadoul Mansour Bal Xawmi bi mu fi jógee Alaaji Abdou toog kon ñun li ñu war mooy ñu yem place u taalibe ndax waa kër soxna Roxeetu Njaay dañoo toog ba jóg jox waa kër soxna Sofietu Ñang waa kër soxna Sofietu Ñang dañoo toog ba jóg delloowaat ko waa kër Serigne Babacar Sy waa kër Serigne Babacar Sy bi ñu fi jógee it dañ koo delloowaat waa kër soxna Sofietu kon ñun li ñu war mooy ñii ba ñuy bokk du Alaaji Malick moo leen boole bokk nañu lu jiitu ñuy bokk ci kër Alaaji Malick Sy kon li ñu war mooy ñu yam dal te xam ne ñun booloo moo ñu tax a jóg ñu ngi woo ñëpp nag ñu ñëw ñu ànd ngir sopp gi ñu sopp Cheikh Seydi Hadji Malick ak njabootam. leadership féminin nekk lu am solo loolu ba tax na nag fondation bi ñoom nag ñu fësal ko loolu ci seeni activité jigéen ñi ñu leen di jox cër bu rëy rawatina ci liggéey bi nga xamante ne moom la ñuy amal. incha allah jigéen ñi am nañ ci taxawaay bu mat ndaxte fu ñu nee góor jigéen a ngi ci wetam te jigéen ñi ci fondation yi am nañ pas-pas am nañ taxawaay ndaxte fu liggéey taxaw ñu ngi liggéey te lépp li nga xamante ni vraiment ñu ngi koy taxawal ci fondation bi seen loxo ngi ci biir desuñu ginnaaw benn yoon. waa organisation bi nag boo gisee ñu am ci taxawaay bu am doole parce que dañu déggoo ndaxte lu ñuy wax rek lu nit gën a tuuti bu fa amee benn kàddu décision bu mu xas a teg ci loolu la ñuy topp donc déggoo boobu ñu am moo tax lépp lu ñu song lu nekk ñun jigéen ñi dañ siy dem ba jeex te dañ siy am déggoo parce que benn kàddu la ñuy demee ñun ñëpp. waaye lépp loo xamante ne def nañ ko si gagné nañ ko si comme xaalis dafay delluwaat si biir fondation bi parce que dinañ xool ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw te mënuñu signalé wu si kaw ñu fexe ba xam leen wax ko président section yi ñu fexe ba détecté ñooñu ñu jàppale leen si wàllu ordonnance wala si wàllu location wala si wàllu lépp loo xamante ne dañ koy soxla lépp si biir suñu biir la jëmaat lépp loo xamante ne jëlee nañ ko fa rek day delluwaat suñu biir waaw te it dinañu dimbali bu baax ñun tamit ba duñu tàllal loxo parce que tey fondation bi fi mu toll tabaarakallaahu soxla nañ naam ay bailleur yoo xamante ne bëgg nañ ñu jàppale fondation bu baax waaye duñ si xaar kuy ñëw da ñu si fekk ndax loolu la ñu suñu kilifa digal lentement mais sûrement moo tax lu ñuy def rek lu wér lay doon waaye dañ koy def ndànk ba keroog ñuy àgg si yoon bi. parce que li nga def c'est pas donné à n'importe qui Sëñ Babacar Sy moo bëgg liggéeyam ñu jaare ko ci yow bu ci sagu bu ci tiitaru bu ci jaay benn ma xamal ni mission bu la Sëñ Babacar Sy jox. waa ci domaine social bi moom vraiment jigéen ñi gis nañ ci seen bopp parce que boo xoolee ñu ngi def ay social mais en vrai di si côté jigéen ñi lañ si tàmbaleegum def nañ si ay jéego yu am solo. te jigéen ñi nekk ci fondation bi aussi ñoom tamit dañuy dox ci social carrément parce que boo xoolee suñuy programme suñuy waxtaan yépp dañu jël cadre social mooy suñu priorité ndaxte jamono toll na foo xamante ni kenn ku ci nekk jàppalante mooy tax li nga bëgg ñu am ko te fondation bi domaine boobu moom dañu ci visé wu carrément muy domaine social bi. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.